jërë ngeen jëf politique bi moo poñe yéene kay l'observateur xëy di jàngat ak càmbar candidature yu bari yi tàmbale juddoo ko jebbi ci mouvance présidentielle bi loolee ginnaaw bi Macky Sall tànnee Amadou Ba ne candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar ci la Aly Ngouille Ndiaye génn ci gouvernement bi fas yéene jël yoonu boppam l'observateur nañu démbit dégg nañu Mame Boye Diao mu déclaré candidature am te lu ni mel ñoo ngi koy njoxtu ci Abdoulaye Daouda Diallo ndax ak fippu dëgg la am ndax dafa bokk ci ñor ak ñaw gi ab politicien baaxoo l'observateur mi ngi ciy waxtaan ak docteur Pape Fara Diallo bu université Gaston Berger ba ca Ndar ak Pathé Mbodj di journaliste buy gëstu ak di xeltu ci politique bi ñoom ñaari kàngam yooyee yéenekaay bu groupe Futurs Médias bi laaj na leen nit ne ñi bokk ci mouvance présidentielle bi bu noppi bëgg a fel seen yoonu bopp doon candidat li leen ci mën a fekk ne avantage ak li leen ci mën a fekk ne inconvénient fippu gi am ci waa kër Macky Sall yi Tribune li mu bëgg a xam ba di ko laaj ci xëtamu njëkk moo di ginnaaw Aly Ngouille Ndiaye ak Mame Boye Diao kan moo ciy topp ñu topp yéenekaay yi ba ci journal Le Témoin fekkaat fa beneen laaj bu ni mel mooy ginnaaw Aly Ngouille Ndiaye ak Mame Boye Diao keneen kan mooy taxaw défier Macky Sall ndax ak fippondoo mu di rébellion généralisée dee su ko gis ci majorité présidentielle bi ne journal bi mi ngi ñuy wax ne ñoo ngi waxaat yeneen départ yu war amaat ci mouvance présidentielle bi ginnaaw bu Aly Ngouille Ndiaye bi ak bu Mame Boye Diao bi moom Mame Boye Diao moomee moom la journal L'Info xëy ci xëtamu njëkk mi ngi ñuy xibaar ne def na démb ab conférence de presse ba wax fa li mu nar mooy samp am dëndëm doon candidat suubu ci élection présidentielle yi 2024 Sud Quotidien ñu dig wi ñu rëddoon bu ko kenn jéggi mu di ligne rouge bi Mame Boye Diao jéggi na ko Vox Populi gis ne moom Mame Boye Diao mi ngi bëgg a tege ci yoon wu bari ay risque ci moom li koy firndeel Vox nee nañu mooy déclaré na candidature am wan Macky Sall ne àndul ci tànn gi mu tànn Amadou Ba ba tax ñu tàmbali koo takkali jiwlu li ak di ko indil ay ñol-ñol muut ba mott gi ñuy wax point actu nee nañu moom la ñuy def kii di Mame Boye Diao ndax midi la dajale aw ñoñam ne leen dafay doon candidat 2 heures di 14 heures Macky Sall dàq ko nangu caisse des dépôts et consignation di CDC ga ma ko joxoon source waa nañu Diao dafa toog ci bool bi bëgg a xajamal ndab li Macky Sall seppib loxom Mame Boye Diao bés bi le jour moom bind Mame Boye Diao coalition pour un Sénégal nouveau gi mu ne moom la bëgg a demee ci élection yi bés bi le jour mi ngi ñuy wax ne coow am na ca ndax docteur Rose Wardini nee na moo ko moom Amadou Ba dafay gagné élection présidentielle 2024 yi ci premier tour bi ndax bilan bu Macky Sall moo koy xàllal yoon wi moom Macky Sall it mooy doon directeur de campagne am du samay wax Abou Abel Thiam moo ko wax ci waxtaan yu mu xëy séq ak waa journal Le Quotidien mu dolli ci moom Abou Abel Thiam ne kii di Amadou Ba li mu war def jamono ji moo di démissionné tekki ndombal tànkam nu mu gën a gaawee ci poste premier ministre bi mu yore ki yore bës bi ci biir Parti démocratique Sénégal di Karim Wade mi ngi ci xët mu njëkk Direct News ñibbiseem gi mbokkam yi di wax ak a waaj la yéenekaay bi gis ne nday mbili ji ci jëm boppam di Karim Wade jàppalewu leen ne bu weesoo li ñu koy gis mu koy bind ci réseaux sociaux yi mu di ci Twitter ak ci Facebook amuñu leneen lool gis nañu Karim Wade def ko lu mën a dalal xelu militant yu Parti démocratique Sénégal yi ci ak ñibbiseem te moom Karim Wade mooy ki war a joxe exemple bi exemple bu Parti démocratique Sénégal ak li leen daloon ci élection présidentielle yu 2019 yi moom la enquête dina kay jël ci waa parti Pastef gis na ne ñoom waa Pastef bu ñu moytuwul li daloon waa kër Abdoulaye Wade yi mu di wékkoon seen lépp ci candidat bu ñu mënta gis loolee mi ngi leen di yot ñoom waa Pastef dëgg la waa Algérie wan waa Sénégal ba gañi leen démb benn bal ci dara ci match amical bi ñu doon football ca Diamniadio record yéen a kay bind ne nawoon fa woon tarif habituel seen defetu démb bi record nee nañu mooy ñeenteelu defet bu Aliou Cissé diggam ak waa Algérie stade yéen a kay dañu fàttali moom it ne defet bu démb bi mooy defet à domicile bu njëkk bu Sénégal ci fukkeet ak ñaar yi ñu weesu Les Échos nañu entraîneur bu Algérie di Jamel Belmadi pëtamatina Aliou Cissé ci poussière bi ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru 8h yeeg RFM xosonto ca Kédougou penku Sénégal ministre intérieur gannaaw ba mu fa amale ngan dogal li mu jël bokk na ca ajandi lii di dogalu préfet arrêté ba fa indi coow ca Saraya ba it ay ñaari bakkan rot fa ñenn ñi am cay gaañu jox na ndigalit gorneuru Kédougou ngir rek mu daal di tàmbali waxtaan yu ñu yaatal ba ci ñëpp ngir taxawal yeneen commission yu yittewoo recrutement di jël gi ñeel liggéeyu ba main d'œuvre bi ca diwaan ga xibaar yi bokk na ci suuf sa yëngu ca Maroc ak benn doomu Sénégal bu ca faatu ginnaaw bu mu tëbee ci 2e étage am na keneen ku def lu ni mel tëbee ca 4e étage waaye borom bi def jàmm mu mucc ma nga jamono yi ñu hospitalisé ca l'hôpital ya foofu ca Maroc suuf sa fa yëngu nag ci wàllu koom dina am njeexite ku moywul Sénégal ndax Maroc ak exporté gi jaayaani gi bitim réew ñeel wàllu lii di carotte gi ak supama bi dana manqué ku moywul directeur du commerce intérieur ko xamle donte mu ngi dalal xelu sekkee nag njawee ni ci soble beeg pomme de terre bi moom doy na ndax stock bi fii présidentielle 2024 Amadou Ba mi ñu tànn ne mbëru Benno Bokk Yaakaar secrétariat exécutif bu parti socialiste di amal ak ndaje ëllëg ci alxamis ji lay doon ngir joxe seen xalaat ci tànnu njiitu réew mi Macky Sall commune bu Mbam moom gouverneur Fatick di leeral li waraloon ñu tere final tournoi bi ñu duppee Sonko président du tur waa ko waral waaye lu jëm ci wàllu moytul fitna ñaari wàll yi nga xamante ni dunu jaaroo taal moo waral lii di arrêté préfet Djilor yu fa juddu ba loolu ministre bi yor secteur bi di le ministre Omar Sarr am na yeneen tukki ak yeneen liggéey yoo xam ne dina ñëwaat def ko fi tey li gënoon jàmp mooy ñëw jaale massawu xool nu ñuy dépasser situation bi
mais am na beneen liggéey boo xam ni ministre Omar Sarr moom moo koy ñëw def pour région Kédougou bi yëpp du yem ci département rek Saraya mais dina xool tamit département Kédougou bi ak Salémata yëpp li fa am ci li ñu war a waxtaanee waaye li ñu war a saytu ngir indil ko ay solution kàddu yi ministre intérieur démb ci penk bu Sénégal dañu fay des ci Saraya ak dogalu préfet bi nga xamante ni jur na fa jiyee pàttali gi ñaari bakkan yu rot ak ñenn ñu ami gaañu comité national initiative pour la transparence ITIE àdduna ci jaare ci bataaxal communiqué bi nag di ci rëccu rek loolee xew ne fitna bu sañoon daal ay waxtaan yu ñu yaatal ci ñëpp ñaari wàll yi ngir lii di jàmm ca gox ba Oumar Mbow moo di jàngal bataaxalu ITIE. Comité national de l'initiative pour la transparence dans les industries extractives moom ci njalbenn dafa rek daal di jaale famille yi nga xamante ni dañoo ñàkk seeni doom te it di ñaan ñi nga xamante ni dañoo am ay gaañu-gaañu ci yile jàmmaarloo yàlla fëgg seeni bopp ñu jukk ci noonu nag la CNITIE daal di tàllal loxo njiit yi moo xam bu gën a kawe bi wala bu local bi ak askan bi nga xamante ni moom moo yeewoo ca Xosonto ñu daal di toog waxtaan. communiqué boobu nag ne noppi na moom ngir rek amal ab délégation yóbbu ko ci bile gox ngir rek ñu amal fa ab débat bi nga xamante ni ñoom ñëpp dinañ ci gis seen bopp te it mu mujjee ci ab déggoo bi nga xamante ni ressources extractives yi dinañ ko daal di sàmm bu baax a baax ci noonu nag la ñu xamle ne li nu mel bu amee ñoom dinañu amal ab rapport jébbal ko ñi nga xamante ni ñoom ñooy njiiti ngir ci njeexantel ba ñoom ñoo yeewoo ci bile gox ñu mun a am liggéey ci bile entreprise te it ñu gis ci seen bopp CNITIE jeexal communiqué am ngir rek daal di fàttali article 25(1) bu constitution bi di wax ne ressources naturelles yu génn ci réew mi kon askan wi moo ko moom te it dañ ko war a jëfandikoo ci anam bi nga xamante ni day rek daal di tax ñu gis ci seen bopp te it seen nekkin am solo bu baax a baax. jërëjëf Seydina Oumar Mbow ñu waxtaanee tiis weneen doomu Sénégal bu faatu ca Maroc ak suuf sa fa yëngu ci pàttali dafa tëbe woon ci 2e étage ngir daal di rawale boppam borom bi def li gën am na doomu Sénégal beneen bu def lu ni mel bi yoon ñeenteelu étage la tëbee waaye borom bi def na mu daal di mucc waaye nag yaram boobu moom sutante lool ma nga ñu hospitalisé xibaar la ñu taataane suñu ndaw ca Maroc sëñ Khadim Mbaye Maroc la ñuy des ak suuf sa fa yëngoo ba mu mën a am nañ jeexite ci wàllu jënd ak jaay xam ngeen ni Maroc ku ràññiku la ci wàllu mbay meeg wàllu exporté di jaay gi bitim réew Sénégal nag dina ko yëkku maywul ci wàllu carotte gi ak supame bi ndax Maroc dafa dakkal lépp lu exporté gi donte pombiteer beeg soble bi moom sekkee nag njawee ni mën nañ ci dalal seen xel ndax stock bi ci Sénégal amee am na solo lool ina quoi ñoom ne bu nu sañoon daal ak lu mun a xew jaaykat yi daal di wàccoo ak njëg yi lu jëm ci wàllu xibaaru tolluwaayu marché boobu nag directeur commerce intérieur ko xamle Abdourahmane Diallo. ginnaaw jéye bi nga xam ne xew na Maroc seen nguur gi daal na jël dogal bañ a jaay li nga xam ne foofu lañ koy béyee li ni mel mën na indi lii di carotte ak chou pommé am ay jafe-jafe ci marché bi Bamba Ndaw mooy directeur commerce intérieur. ci wàllu soble ak pomme de terre amuñu si problème lu nu tiit li mais néew moo ni sax am na ñu doon am kii bi dañ ciy am risque rek moom mooy ci wàllu carotte ak chou pommé ndax xëy na jamono yi foofu lañ koy jëlijee jamono ji Europe amaguñu suuf si carotte beeg chou pommé bi de ce fait foofu lañ ko doon jëlee ji foofu daal leen xam ni dinañ am xëy tuuti jafe-jafe mais ak seegul tollaguñ ci boobu. bu mbir ñàkkee nag yenn saay njëg yi daal di yéeg waaye commerçant yi di dalal xel yi jàpp nañ ni dinañ jël ay matuwaay ba yokkuteef yooyu dara du ci xew yu nag waa yeesal di ñaax commerçant yi prix yi ñu bañ ci soppi dara Cheikh Cissé mooy seen njiit. ci moment yi ñu toll nii commerçant yi dinañ jéem a baraako weer yeneen dëkk yi ndaxte dëkk moom bu fekkee daf la jege te lam am mu ne la mënatu ko jaay foog nga dem feneen danañ teel a jublu ci yeneen dëkk yi pour sénégalais bañ a am benn problème waaye commerçant yi li ñuy ñaan bu ci kenn profité vraiment di wax ne Maroc dafa tëj ba tax ngay jéem a yokk dara ci li nga yore loolu daal duñ ko sant kenn. kilifa yi xam le ni ñu ngi bàyyi gët situation bi li ni mel sax a tax ñu jàpp ni dina jël ay matuwaay ba lu jëm ci wàllum soble bi pomme de terre bi ak carotte bi dara bañ a ñàkk te dara bañ a yokku. jërëjëf Abdourahmane ñu waxtaanee ñi dëkkee cité enseignant Tivaouane Peulh ci Ndakaaru ak seen ak njaaxle ñu ne daa am ñuy ñëw di leen jéem a xotal ak a songee ki jaasee ki lu mel ni ay barre de fer ak yeneen gannaaw bu réeru bu am seen digg ko promoteur privé bu nu daal di tuumaal ne jël na ci fa ñoom lu toll ci juróom-benn fukki terrain ak i moo ko ca muy seeni yos moo waral sax ñu daal ci jokkoo ak yoon doon nañ ci it jokkoo ak presse bi démb Aminata Ba ñu teewlu soxna Aminata ñëw ngir nettali ngi daal di nekk ci askan yu dëkkee ci cité enseignant bu Tivaouane Peulh ay nit yu armé daal leen di attaqué
waaye itam agressé leen bu ñu sukkandikoo ci ñoom te ñooñu nag duñu ñenn ñu dul ay promoteur privé. Aliou Ñing bokk ci collectif bi xeex intérêt cité enseignant bu Tivaouane Peulh. Mama Dia dafa dem recruter indi ay promoteur privé. Aliou Ñing bokk ci collectif bi xeex intérêt cité enseignant bu Tivaouane Peulh. Mama Dia dafa dem recruter indi fii une trentaine de jeunes. ñi yore ay barre de fer ñi yore ay yet ñi yore seeni paaka ñi yore seeni xeer ñu ñëw rek songu population bi keroog kenn xamul koñ bi ni mu mel. leneen dafa am samedi bi ñooñu ñu libéré ñoo dem organiser wu waat biñ ne 16h pile jot na. xam na ni def nañ suñu kéem kattan te it day wane ne ñun ñu ngi suñu place ba léegi te it jongante bu métti la woon nit nag booy football ak moom boo ratee rek keneen kii bu dugalee moom moo lay gagné moo am ci match bi ñoo gagné match bi alhamdulilah wane nañ ne équipe bu mag lañ fii ci Afrique. waaw bu weesoo match bi Sénégal dalal nañ bu baax a baax vraiment man sax dama yéemu ci anam bi nga xamante ni moom la ñu Sénégal dalalee. Et c'est sur le terrain, on a fait un bon match, on a tout donné les deux équipes et ça, quand deux équipes se respectent comme ça donne des matchs comme ça et on est content. Algérie kon gagné Sénégal benn bal ci dara yeneen résultat match xarito yi Maroc daan Burkina Faso benn bal ci dara Égypte Tunisie moo ko fekk daan ko ñetti bal ci benn Ghana daan Libéria ñetti bal ci benn ca Europe amoon nañ tamit benn match xarito bu am solo diggante Allemagne mi organisé Euro bi di ñëw ak France Allemagne moo mujjee am ndam ñaari bal ci benn ñëwaat Afrique waxtaanee kon match bu mujj qualification jëm ci CAN 2023 Cameroun moo daan Burundi ñetti bal ci dara ba tax na kon Cameroun daal dina qualifié kon ci groupe boobule ànd ci ak Namibie mi jël ñaareelu place ci groupe C bi CAN boobu ñu amal kon ca Côte d'Ivoire ci ndorteelu 2024 tirage au sort bi nañ ko amal jeudi 12 octobre fële ca Abidjan ca Côte d'Ivoire fii la ñu yem ci xibaaru tàggat yaram.